leen ñaan leen jàmm ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha sa borom yàggal ko te kàddu barke Sëñ Tuubaa dafa na ñaan Serigne am Serigne Modou Mbenda moo sa refan lam babu dina babu lehi babu janna ak bëggam ak yéenam jël man sa borom dafa ni ko bëggee barke Sëñ Tuubaa xasida yi isara wa Touba ndini gépp duñ ci nuyoo bi sar ba teg ko loxo sob dëkk Mbàkke Makar loo xam ne romb ci buntu bi bëgg dugg fii ci biir ndini day matériel lépp kon nag day mel ni ñu ngi fii ci ndindi Serigne Fallou ci daara bi nga xam ne mooy soppaay Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké sunu jëriñ sunu xarit sunu lépp Serigne Souleymi di sopp Cheikh Ahmadou moo defar moo jiitu ko ak suñu baay góoram ak sunu jëriñ sunu xarit Papa Ndiaye nga xam ne yàlla doog buñ fi teewee daaw teew fi ren moo ko waral kon dañuy bàyyi kàddu bi ak Serigne Souleymi nga xam ne mooy jiite xale yi ngeen gis macha allah ci Pastef beeg di gis maayu taar rek liggéey bi nga xam boobu dañu ko ànd ak Serigne Souleymi te dëggal ko loolu kon Serigne Souleymi dañ la jox kàddu nga nuyoo ndegam neex na yàlla suñu borom tabaaraka taala jalla jalla wa kamal ñu doog a jàll ci biir programme bi nga xam ne ñi ci biir déwér ci ay bànqaas ñi ci mel ni communication bi ñi ci mel ni ñi nga xam ne organisation kon Serigne Souleymi ne bàyyi nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziare waat bu baax a baax di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax Cheikh Abdoul Ahad ñu ngi lay nuyu di la ziare bu baax day ziare mbokk yi nga àndal yëpp waa Cheikh Abdoul Ahad gannaaw loolu it ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi ak taxawaay bi wax na gën ni si daaw nga fi ñëwoon nga gën si ren nga dellusiwaat bi ngir ànd ak ñun liggéey bi kon loolu ñu ngi la ciy sant bu baax di la ci gërëm di daan liggéey bi ñuy liggéeyal Cheikh Modou Fadal ñu daje ci ngërëmal Cheikh Modou Fadal di ñaan jëwriñu liggéey bi muy Serigne Khadim Mbacké moom Cheikh Abdoul Fatah moom Cheikh Mouhamadou Fadal suñu borom gën ko dolli ay xéewal ak tawfeex ci barke Serigne Cheikh Modou Fadal dañuy wàcce noonu kàddu gi rek la Serigne Souleymi ci nuyoo bu am solo bi waaye day mel ni bu ne day soppe Cheikh Mouhamadou Fadal ñu amal bis boo xam ñoo ko def ci bisu Tamxarit ñu bëgg na xam lan moo sabab bis bi ñoo ko def ci bisu Tamxarit ndax ñoom ñoo ko dàq di ko ci def wala doo am ndigal ci def ko bisu Tamxarit
waral loolu tamit. waaw Cheikh Abdoul Ahad loolu moom boo ñu ko laajee nañ sawar ndax tontu ci ndax ñun daayira soppee Cheikh Mamadou Fadal duñ dox leen lu ndigal loo gis ñuy dox rek ci ndigal lañ ko teg bisu Tamxarit bi dañ cee am ndigalal Cheikh Khadim Mbackeem Cheikh Abdoul Fatah ndax daayira bii nga gis nii tey jii ñu taxaw biñ koy taxawal ñi ko taxawal nii tey boobee ay tuut tànk la daanaka ni tuut tànk yi ci kanam noonu lan toll woon te tey jii kenn ku ci nekk yaa ngi ak soxna jamono jooja nag la taxoon ñu taxawaloon ko ci bis Tamxarit mooy Tamxarit kenn ko xam na ni ci ndaw yi daan doxe muy wàllum taajaboon moomu taajaboon góor ñi dañuy sol yére yi góor yére jigéen ñi sol yére yi góor ñu yor ay ndënd di tëgg di woy di taajaboon léegi sëriñ bi nag ne woon loolu daf ko fi bëgg a jëlee te nit ki boo ko nee bàyyi lii da nga ko naan jàppal ci lii kon moo taxal mu ne woon bisa Tamxarit bi dee leen ci sant Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xamante nii daf ñoo mënal loo xam ne yaay mënaluñu ko baay mënaluñu ko maam mënaluñu ko ndax loolu moo tax ñu bàyyi suñu genti baay ak suñu genti maam ñëw ci moom loolu la moo doon sababu bis bi nii waaw lu jiit ba daa mel si biir kàddu dégg nañ daa mel ne daayira mën na ni seen wajur ñoo ko sosoon ba yéen ñëw ngeen ñëw di ko doxal daayira bi tout tànk yi ñoom ñoo ko sosoon ba tey ji ñoom ñu doon ay way jur tout tànk yi ndax daayira boobu duñ koy sos daayira soppay Cheikh Mouhamadou Fadal boo xam ne suñuy way jur ñoo ci nekkoon waaye booba jamono joojee gon ne tout tànk yi duggul ci woon ndax ñi ci bëree bëri dañoo jàpp ne xëy na mag rek moo war a liggéey sëñ Cheikh Mouhamadou moo war a liggéey sëñ Tuubaa wala mag rek moo war a bokk ci daayira ñu xool daayira ba benn ndaw bokku ca booba man daayira bi man maa nekkoon ki nga xam ne maa ci gënoon a nekk mag ak suñu jëwriñ ji Baye Fall Dieng ñun rek ñoo ci nekkoon ay mag ñi ci des ñëpp ay tout tànk la noonu kon li taxoon ñu taxawal ko mooy daayira boobu ay mag rek ñoo fa nekkoon te ndaw yi bokkul woon ci benn ñu xam ne ndaw yi bu dee liggéey sëñ Tuubaa ndaw moo ko war a gën a man loolu moo taxoon ñu taxawal daayira waaye booba du toon ñun ñoo doon leen mag ña ba tey ñu liggéey déedéet boo ñi ko taxawal ñoo doon tout tànk ba tey ñoom ñu doon ay borom kër waaw loolu mooy suñu sulay waaye en tant que jëwriñ jiite xale yi nga xam ne macha allah ma ko waxee sànq ñu di ay ndaw suñu sulay ban appel la mën a laaj si ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci daayira bi war a mën a dox jëm ci kanam bu mën a téye lépp ëllëg daayira bi en tant que moom muy jëwriñ war a def laas boo xam ne ñëpp dañ ko di bàyyi ko xel waaw li may laasee ndaw yi duma ko yemale ci sax ci daayira bi rek dama koy yemale ci bépp ndawu Touba bépp ndawu Touba laa koy wax muy dëkk bi ñu nekk nii dañoo war a xam dëkk bi fan la ndax ñun ñëpp am na fu ñu bàyyikoon am na fu ñu jóge woon daa am luñ fiy dabu si liñ fiy dabu si nag loolee muy Serigne Touba kon war nañoo tënku ci ndigali Serigne Touba yi te jamono bii ñu toll nii nag liggéey Serigne Touba lu ci gën a gi gaaw daayira moom gisuma ko fi ñu toll nii ndax bu dee ca mag ñi ñoom tooli àllarba lañ daan def ngir liggéey Serigne Touba bu àllarba bu nawet jotee ñu béy benn tool bu àllarba jotee ñëpp daje fa béy ko bu nawet bu jeexee ñu jël loolee yóbbu ko léegi loolee suñu borom dogal na mënatut a nekk kon léegi liñ mën a defee rek mooy daayira yi ci leen gën a mën a liggéeyal Serigne Touba Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma yal na ko yàlla fayal te dolli ko ay xéewal la taxoon mu taxawal daayira loolu rek moo taxoon mu taxawal ko ngir Serigne bi bu soxlaa daayira yëpp ku nekk bokkee ci daayira rek bu sëriñ bi taxawalee daayira bu ci nekk jëwriñ yi yëg ko buñ ko waxee rek ñëpp dañ koy maasee yëgandoo ginnaaw loolu social daf caa am solo lool ci daayira muy jàppalante ak dimbalante kon loolu ci daayira la gën a yombe kon daal li may laasee ndaw yi di ko laasee bépp ndaw boo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi ak foo mën a nekk moom ñu gën a farataalat daayira yi ndax am na ñeneen ñoo xam ne kat ay ndaw lan te ñi ngi sonn ci loo xam ne du yàlla du yonente bi du Serigne Touba ëllëg yow wala xam ay duma dong lañ cey am te tey ñoom boo waxoon na ñoom dinañ la convaincre ba ni mel ni ñoom lañ nekk mooy dëgg kon yow li nga nekk te muy dëgg di or di urus kee yor përëmam bu mu la nax ba jox la përëmam ngir jël sa urus yi wala mu jël sa or bi kon nan jàppaat daayira saxaat ci te ñaan yàlla suñu borom Serigne Touba liggéey loolu ndax liggéey Serigne Touba yombut Serigne Touba daf lay liggéeyloo ku Serigne Touba liggéey loolu moom di nga ko liggéey ak lu mën a xew waaye ku Serigne Touba liggéey loowut loo ko bëgg a liggéeyal doo ko liggéeyal kon yàlla na Serigne Touba liggéeyal barke Serigne Touba barke Serigne Modou Fall tey nekkoon président bi nga xam ne mooy daayira soppee Cheikh Mouhamadou Fadal waaye ñu tax suñu bàyyi góor a man na wax saa su rek boo ñëwee da nga jàpp ne moom moo diggoon tout temps ndax ak waaye fa ak mu baaxam day mel ni maa ngi ko seetlu daaw ba ren waaye dukk jég dem ba ñëw lu waay soxla mu jox la ko kon nag suñu bàyyi góor a yor suñu kàddu nga nuyoo ñu doog a dugg ci waxtaan bi bisimilah. asalaamaaleykum yéen bokki taalibe yi bokki jullit yi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant nuyoo bi nag ñu commencé ko ci sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggalal te mu ànd ak wér dolli ci sëñ Xaadim mi nga xam ne lépp mooma ñu ngi koy sant di ko ñaanal moo ki bokkam sëñ Abo mu mag ak sëñ Abdou Fatah ak Baye Karim Mbacke ñëpp yal na leen yàlla may fan wu gudd ak mujj gu rafet wax ji nag daanaka suñ jawrin wax na lépp muy sëñ Sulay Juuf bu waxatee rek man waruma sax jël kàddu ndax gone gu neex a àndal la ñii mu la ko waxee rek noonu la amee man it alali Cheikh Ibra laa te ku ne xam na Cheikh Ibra ni meloon ak sëñ Fallou Mbacke kon su ma ñëwee ci dëkkam
war naa liggéeyal Cheikh Ibra ci kanam sëñ Fallou moo taxoon bon sosee daayira bu mag boobu ñuy wax man mi maa ko sosoon ànd ak mag ña ñu ko doon def àjjuma bu ne juróomi dërëm ba yàlla def ku ñëw mu ci sancaan ma woola xëcc la indi la ba muy téeméeri jigéen ak téeméeri góor ñu dem ba jëndi rajo gone yi nekk tout tànk maag Sulay ñoo ca gënoon a doon gone ci mag ña ñu dem ba mu yàgg Sulay ne gone yi ne Sulay ñun de dañoo soxla daayira Sulay ne leen kon de man mën naa leen a jiiteel daayira boobu Sulay ku gore la ku am ngor la ku am diine la ku yàlla dimbale la ndax bokk na ci daayira bi ak yor na ko gone ñaari at te bokku ci daayira bi ndax gone yi dañ ne woon képp ku am soxna doo ci bokk maag moom ma ne man day du ma dem àjjana bàyyi sama njaboot boobu ma nag waaye danaa taxaw déglu leen ban demee siyaare ji waat sëñ Xaadim laajte ma ñu ne ko ñu wax ko lañ wax sëñ bi ne leen yoonu yàlla amul mag a gone ku mën a tënku ci sart yi ngeen bëgg ñu ne bokk woo leen mag a gone ku ci mën a tënku ñëw ngeen boole ko ci daayira bi lii ma daal di dawaat man del siwaat ci daayira bi keroog bañ ko njëkk a yebul sëñ Xaadim fukki junni ak juróom-ñett la moo ko mottali boole ñoog baayam wan ñu baayam ñu siyaare ko boobaag léegi daayira bi amul tànki gannaaw tànki kanam laam moo leen kun tudd nag ci daayira bi kun tudd doxe ni Sulay di dox moom nga dox ci daayira bi man nag bu Sulay waxee rek sax meloon na ni wax naa waaye xam nga man lu ma bëgg te di leen ko ñaanal yal na nu raamaan ci barke Sëñ Fallu gone yii fiñ ma teg ak liñ ma defal mën naa am doom mën naa mi mbokk waaye mënuñu ma koo defal foofu xamul ba teg ba góor waaw waxee ci biir wax ji léegi yàlla dogal na ni mën na ni yaa ma ci daayira waaw daa mel ni yaa gën a féetu tout tàgg ci daayira ndax ni ma waseelu si activité ñu solo rek day mel ni nga doxal ko ci activité waaye nag wax nga ko si biir wax léegi ànd Cheikh moom noonu la demee nga leeral loolu tuuti loolu rek nga leeral ndax loolu boo gisee ma def ko waaw man sama baay dafa jaar ci laxasaay Madina Touré kër sëñ Cheikh Touré keroog ba may juddu man sama baay tool yi lañ ko wooye kon man su ma laxasaay kon la ma war a doon matuma ko boo gisee ma oyof it Cheikh Ibra ko oyof la woon ñu ne lu dul Cheikh Ibra wasin na bi waxal nañ ko ndax ak mbaaxam ak oyofam ak bëgg lu baaxam man nag su fekkee ne damay alali Cheikh Ibra fekk fi alali sëñ Fallu man na sëñ Xaadim Mbàkke sama wàll ci murid gi dénk naa la ka moo tax nag may doxinu Cheikh Ibra xeebu ma gone xeebu ma mag xeebu ma ndaw bu ma sañoon maay doon sën ba maay doon taliba lu waay joggi ma lu waay jël xëpp ma ànd ak ñoom ci ngor ak teraanga ak fulla ak jom lii laa dundee gone yi te gone yii gone yi àjjana lañ ndax ba nee ci koñ bi ba tey musuma dégg gone gu góor gu fi def lu ñaaw wala mu wax ko fi mag wala ñu waxante ko wala ñu def ko fi ba jonni tey jii ñu toog di waxtaan kon man bu ma sagalee ba nga ni bàyyi ma seen biir man aw ma seen fay sëñ bi lii nag laa ànd ak ñoom te noonu laay ànd ak ñoom ba jébbal leen sëñ Fall te yal na yeex ci barkeb sëñ Abdou Karim barke sëñ Xaadim Mbàkke ñii de laay dundee yéen it sant naa leen gërëm naa leen Papa Ndiaye ñi leen booleeg ñoom Papa Ndiaye muy Sulay muy Ousmane képp ku fi taxaw rek mën ngaa yor baatu daayira bi ba ci Baakunta ñëpp rek képp ku fi ñëw sa morom mën na laa remplace ci ngor ga ak yaatu ga ak lewet ga ak mën a dékku nit kon ñoom ñëpp yal na leen yàlla sàmm yéen sant naa leen adduna sant leen àlaxira taagagun ndax yéen ñi ñu am ngor ngeen ñu baax ngeen depuis daaw ba ren ñu xamante yéen lépp luñ jàpp da ngeen koy ñëw jàppandoog ñun ànd koog ñun ba ku fi xamul day foog ne yéen waa dëkk bi ngeen kon yéen it li ngeen di wut ci Serigne Touba liggéey bi yal na leen ko Serigne Fallou Mbacke defal ci barke Serigne Khadim Mbacke mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal liggéey bi. naka nga ko taxawoo ak ñi ko àndal équipe ñi ko àndal. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu te di leen ziar. di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko moom mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp di ñaanal Cheikh Abou Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil yëpp waaye nag di beral cant ak nuyoo boo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay Serigne Khadim Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Fatah ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba li mu yéenee liggéeyal Cheikh Abdoul Fatah suñu borom kàttanal ko mu liggéey ko te ànd ko mboolem taalibe yëpp di santaat nag ak gërëm sant goo xamante ni du ñu deñ di ko sant muy Serigne Souleymane Diouf ak mbooleem
ñi nga xam ni ñoom la àndal daayira bi yëpp man mën naa ni sax daayira bi bokk naa ci ñi ci gën a xeebu waaye lii dañuy ndigal loo xamante ni rek mënuma koo bët waaye sunu xol sedd na sedd goo xamante ni maanaam mënuñoo sax taxaw fii di wax waaye dafa doon loo xam ndigal la lu bokk ci bés bi di ziare nag suñu mbokki daayira yi di jiital waa daayira Nooru Daarayni di soppee Cheikh Sidil Muxtaar ak mboolem daayira Cheikh Abdoul Karim yi fi teew yëpp di sant nag sunu baay sunu nijaay sunu lépp Baye Fall Dieng ndax dafa doon koo xamante ni ci sunu biir maanaam mën na ni ñun maanaam am Cheikh Ibra Fall lañ ko jàpp sunu biir ndaxte maanaam moom dañuy liggéeyal te duñu wan aw yoon te maanaam nim ñu def jomb nan sama jëm bopp ji doy na ci seede daanam daal di sant njiit soxna Awa Jonn ak vice président Serigne Ousmane Fall ak mboolem daayira yi nga xam daal teew nañ fi yëpp yéen nag di leen sant bu baax te di leen gërëm incha allahu taala. jërëjëf ci tënk rek ginnaaw temps bi dafa gàtt waaye ni ma ko laaj nuyu bi mu wax waa Jokalante mais ci ni nga wax rek organisateur ko wax ni ma ko wax sànq moo yor lépp. waaw naka nga préparé cant gi ne ko organisé ak mboolem ñi nga xam ne ànd nga ci ñoom dem ba dikki beeg ni nga war a jël lépp ba jël ko ñoom. waaw alhamdulilah rabbil alamin mbirum organisateur moom sant yàlla rek moom ñaar la laaj. mooy xol bu yaatu ak nangu fee njëkk ak nangu fee mujj ndax organisateur moom. saa bu yéexee ñëw lu yàqu moo ko yàq bu teelee ñibbi it moom lu yàqu moo ko yàq waaye nag dañuy santaat bu baax a baax a baax mboolem daayira yi nga xamante ni ñoo ñëw ànd ak ñun bis bi ndaxte ñun bis bi booy xool ñun ni ñu ci daan taqe sax daanaka daayira yi nga xamante ni fekk si nañu ñu dañ ñoo teggi lépp waaye nag duñu dañit di ci jiital waa daayira Nooru Daarayni ak mboolem daayira soppe Cheikh Abdoul Karim yëpp waaw ndaxte nag wax dëgg yàlla moom mbirum organisation bi ñoom ba ñu ñëwee ñoom dañoo jël lépp daal di koy téye waaye nag di ci santaat it suñu jëwriñ sëñ Babacar Thiam xam naa ni dafa am gànt waaye moom mooy njiitul organisateur yi te it ba daayira bi tàmbalee ba léegi moom mësta yoqi itam mësta jëfe ngistal maanaam daal mboolem daayira soppe Cheikh Amadou Fadel ku ci doon organisateur ak ku ci doon organisateur it saa bu daayira bi xewlee maanaam ñëpp kenn ku nekk da ngay jël mbir mi def ko sa yëfi bopp maanaam daal di ñaan nag bis bii nga xamante ni sëriñ bi dañoo bàyyiloo woon dara jàppaloo ñu dara te nag ku nekk xam na ni lii mu ñu jàppaloo ku fi ñëw xam ni moo gën lanu nekkoon waaw sëriñ Xaadim képp ku doon ab taalibeem ak ku doonul ab taalibeem bu fekkee ni góor nga laa wax bu daayira bi wootee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala daayira sopp sëñ Fallou maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen balu àq ci weer wi di leen baal àq di ñaan yàlla sunu borom fekk lañu ko ay ati at te kenn bañ a manqué di sant yàlla bu baax nag seen mbokk jigéen yi ci ndigal soxna Awa Jonn nag ci laay waxee daa am ngànt moo tax ndax mooy jëwri ni daayira bi ci jigéen ñi ak soxna Nday Maane ak soxna Sooda Mbay man maay ndaw li ci gën a xeebu nag waaye damay dem ci ndigalal Awa Jonn wax dëgg yàlla am ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax biñ bokkee daayira bi ba tey mosuñoo dajee ci mbooloo ngeen kuloo baa ngeen werante baa mën a la baal nga bañ a bàyyi baal mën a la waxal nga bañ a wax fi mu ne ngeen bëgg mooy fi mu bëgg ngeen yem fi ngeen yem topp ci moom ñuy xàccandoo di dóorandoo ba muy kaasab café ak gan waa liibaru suukar ba léegi nag yoxiwu leen gannaawu leen lu ñuy laaj ci daayira bi yéen jigéen ñi yéen a ci gën a passé fu góor ñi barke sëñ Fallu ak fuñ mën a dem it yéen jigéen ñi yéen a gën a passé fu góor ñi kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax ca kaw ca kanam ndax liggéey sëñ Fallu moom suñ xoolee booba xool tey xam nañ ne am na changement am nañ yokkute bu baax a baax a baax a baax ndax booba kër goo dugg benn baraaga fa nekk wala néegam ñax tey nag wax dëgg yàlla am ku demoon ci koñ bi sax da ngay réer ndax am nañ changement te loolu lépp Seexul Xadim moo ñu ko sàkkal ñu di sant sëñ Xaadim sëñ Fall sata sëñ Fall doomi sëñ Abdou Fatah ndax sëñ Xaadim nag ba mu ñu jiitee ba léegi suñ dara yox-yoxiwul suñ dara tardé borom positif la borom baax la kon ñu ngi sant yàlla di ñaan yàlla suñu borom bi yow mi nga xam ne yaa ñëw yow it duñu taxaw yàlla na nga yàgg a taxaw lu mel nii dund ba sa njaboot nga di leen ci yabal ñuy ñëw di taxaw lu mel nii yal na yàlla may fekk ak tal sant nañ bu baax di sant Souley Diouf Babacar Thiam Ousmane Fall sëñ Pape Ndiaye Serigne Sène ba ca Balla ngay dafa xaw a tawat waaye ku am passif la ñoo ngi sant mboolem ku bokk ci daayira bi rek góor jigéen mag ndaw
Awa Dione sant na leen yéen jigéen ñi topp ci moom ñëpp ndax wax dëgg jox ngeen ko cër bu mat sëkk baax na kon maa ngi wàcc sama kàddu foofu wasalaam